النظم المنساب في آداب الواتساب. أحمد سالم الشنقيطي. waaw nee na taalif bi mi ngi jëm ci teggini jëfandikoo whatsapp ki ko taalif mi ngi tudd Ahmad Salim Ash-Shanqiti moo ko taalif. المقدمة. muqaddima moo jiital bi. لله حمدي وصلاته على محمد وآله ذوي العلا mu ne mi ngi sant yàlla di ñaan julli yàlla nekk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ñi waroo mu kawe. فالله حباك نعمه فلا تكن في شكرهن ذاعمه. nee na ginnaaw loolu yàlla dalaa may yàlla may na la ay xéewal kon bul nekk di aji gumba walis sant xéewal yooyu xam ne moom la yàlla may. من ذاك ما يدعونه واتسابا له مزايا فاقت الحسابا. nee na bokk na ci xéewal yàlla yooyu mu la may li ñuy woowee whatsapp. nee na am na ay ràññee whatsapp am na ay jagle yoo xam ne kawe na ñu koy calcul maanaam ñu koy nattale naan nangam nangam nee na bari goo xam ne kenn mënu ko calcul li whatsapp làmboo ci ay njëriñ. لا ينبغي في عصرنا إهماله لا سيما إن أحسن استعماله. nee na jaaduwul suñ jamono ji sàggane whatsapp. nee na jaaduwul suñ jamono bi kenn di sàggane whatsapp rawatina nag bu fekkee rafetal nañ ni ñu koy jëfandikoo. فمن يعد الخير فيه قائدة يكن له حقا عظيم الفائدة. nee na koo xam ne whatsapp danga koo jël ngir aw yiw nee na dana la xëccal nee na njariñ yu bari lool yu rëy lool ci lu wér waaw. من فوائد الواتساب. nee na nag mu ngi dugg ci tudd njariñ whatsapp. قد هام أهل العصر بالواتساب فهو لألباب الكثير ساب. nee na whatsapp day ñu baree bari ci waa jamono dañ ko ittewoo soxla woo ko lool waaye nag ñu baree bari ci ñoom de seeni xel whatsapp yóbbu na ko rekki na seeni xel maanaam borom xel yu baree bari seen xel whatsapp bi yóbbu na ko. فلا يفتك بل فناءه اقتحم فهو وسيلة إلى وصل الرحم. nee na bu la whatsapp faat mukk na nga buuxante ca keppaar whatsapp wala ca wanag whatsapp na nga buuxante ca mu ngoog ca maanaam na nga buuxante ëttu whatsapp yi na nga ca buuxante ndax whatsapp kat maanaam dana yombal lool jokk ak mbokk. nee na jokkaay mbokk gu gaaw gu yomb la. يقرب الأقصى ويدني الأبعد فكم بوصل للحبيب أسعدا. nee na whatsapp kat day jegeel lu sori lool day jegeel lu sori te itam bariwaana bu mu yombalee bu mu kontaan loo ab soppee ci jokkooku soppeem. وكم يبث فيه كل ماهر من فقهه نفائس الجواهر. ne bariwaana ku xarala lool mu sotti fi ci ak déggam ay xam-xam yu foor yoo xam ne ay gànjari xam-xam la. تلتقح الأفهام والعقول فيه كما تنتخب النقول. nee na dégg-dégg yi ak xel yi dañuy def li ñuy wax iltiqaax te mooy dajaloo maanaam jokkaloo ba génne njariñ. neen tam noonu lañ ci tànn yi ñuy tuxal ci téere yi ak ci xam-xam yi. فهو بحق نافع معطاء لكن لبعض أهله أخطاء. nee na wax dëgg yàlla whatsapp dëgg-dëgg ci lu wér ay njariñ yu baree bari lay joxe waaye nag am na ñenn ñoo xam ne day am nañ ci ay njuumte am na ñenn ñoo xam ne whatsapp njuumte la ci ñoom. وصايا وضوابط عامة. nee na day joxe
ay ndénkaan ak ay règle yoo xam ne yu matale la ci WhatsApp nga xam ne képp ku jëfandikoo WhatsApp war nga ko lan ko bàyyi xel. وهذه يا إخوتي وصية ليست على المعني بالعصية. nee na lii muy bëgg a wax yéen mbokkam yi ndénkaan la loo xam ne jàddul njariñ la jàddul dëgg-dëgg lañ ca namm. فيها ضوابط ذوات نفع من يتبعها حاز حكم الرفع. nee na ay règle maanaam ay tënk yoo xam ne yu bari njariñ la képp ku ci ko topp nee dana làq ak yëkkatiku atte bi yëkkatiku la na ko làq insha allah. استصحبا في النية الإخلاص والله سل من الريا خلاصا. nee na na nga ngalawaay na nga ànd ak ixlaas na nga ànd ak sellal ci sa yéene te nga ñaan yàlla musal la ci lan ci ngistal muccal la ci. لا تعد فيه الحد لا تعدى من مدمنيه شأن من تعدى. nee na bul jéggi aw daytal ci WhatsApp bu ko defee bu la kenn limaale mukk ci ñi nga xam ne seeni mbir daal fu ñu toll mooy saxoo di jalgati ak di jàdd ak di jàll fu ñu warta jàll. احرص على النفع والاستفادة وأحسن التوديع والوفادة. nee na nga xër ci jariñe ci ak jariñu ci te nga rafetal nooy dénkaane ci WhatsApp noo ciy bàyyee ay xam-xam ak noo ko ciy jëlee. وابدأ ورد جملة السلام فإنها تحية الإسلام. nee na booy dugg ci WhatsApp wala ngay def contribuer di taaliq na nga delloo nuyoo ndegam dañ laa nuyoo na nga delloo nuyoo ndax kat nuyoo bi lislaam la. واشكر لكل من يفيد فائدة فالشكر للمفيد نعم العائدة. nee na nga sant képp koo xam ne andi na njariñ lu am njariñ ci WhatsApp ndax kat sant kat day delloo njariñ ci borom xéewal waaw. وجد بما الله عليك منا علما وحكمة يزدك منا. na nga tamit tabe ci la yàlla may ci ay xéewal ci xam-xam ndax yàlla mën laa dolli xéewal dolli la xikma te mooy sagesse dolli la xam-xam ak xereñ lu comme nag ni sëñ Lamine Sall ñoom def masala mën nañu dugg ci téere yi jàngat ko génn ci ay njariñ macha allah ak ñu mel na ñoom. اعتني باللباب في المنشور ولا تبالي فيه بالقشور. nee na booy tasaare ci WhatsApp di partager na nga partager joxooy ba maanaam saalub xam-xam ba waaye nee na bul def détail maanaam xusuur waaye xol li mu julee mooy di wax ay wax yu amul njariñ waaye xam-xam daal na nga tànn ba am njariñ tànn ba wér tànn ba nga xam ne moo leer nga tasaare ko loolu la bëgg a wax ngoog. لا تدع لنقدها مثارا إياك والمشتهر مثل المحتطب يفيد فائدة فالشكر للمفيد نعم العائدة.